moy tay école dafa am lu fa xew ci aduna bi xew ci rew mi xew fep muy febar bi ñaan coronavirus corona bu virus bu nekké nak ci bir école nan la école wara taxawé pour que febar bobu baña léwo commencer jël li nga xamné ni ni mi lawé ci rew mi mu jugé ci école ñu né légui école bo xolé tay bo fa duggé li ngay ñëk constater moy li ñaan wax protocole sanitaire li nga xamné ministre de l'éducation moko jëlone tek ko né mom lañu wara def pour que école mëna tiji wat bo ci jëlé ci protocole sanitaire bi li ci ñëk moy le port donc de masque gis nañ ni bo duggé ci école yi port masque bobu danaka existé tout ñaarël mbir mi moy les flasques boy dugg ci école moy température bi dañ jëlé nit ñi même bu dé existé né nit école yi bu ñëké 2000 élèves nga am ben wala ñaar lolu xam nga ni doyul ñettel bi moy gel yi nga xamné moy permettre sax bu dé virus bi sax mi ci yow mu mëna bañé épandre ci bir école yi wala ci bir dëkk bi donc lolu buñ ci juggé nga dugg maintenant ci bir classe bi di ngay jëk gis moy classe yi d'espace des classes pléthoriques classe dañu fess del ndax ren danaka dakku ñu ben élève c'est ñu jall ñew lay fekk ñi nga xamne dañu renouveler mu nekk des classes yo xamne yu jéggi dayu la élève di tok par ñaar ba ñett ba ñent ci biir école bi donc distanciation sociale biñu lan wax distanciation physique donc amul ci école yi lool yépp nak mu nekk lo xamne ni ay titanga la bo xamne suñu organisation syndicale bëpp jàngalé kat am nako tay li jëm ci mbalum jàngalé mi mo taxon nak ñuy alerter le ministre de l'éducation nationale di alerter le gouvernement du Sénégal à ce que ñuy apporter des solutions à ces genres de situations pour ñu bañ école nek lieu bi nga xamné ni fa lañuy propagande n'est-ce pas jëlé virus bi diko yok ci biir réew mi à ce niveau je pense qu'en fait ñun li ñu bëgg deug c'est pas de parler 5 millions de masques rek au niveau de l'école il suffit donc de faire la situation xam li nga xamné école mom la soxla ñaata ndonko nek ci école yi ñak jàngalé kat ñoo nek ci école yi ñaata citoyen ñaata ba xam chiffre bi par rapport maintenant chiffre bobu nga confectionner le nombre de masques nécessaire durant toute l'année scolaire lolu moy suñu position ñun syndicat mais mënu ñu taxaw dañ né 5000 masques xamuñu 5000 bi ñaata lay jël en charge lolu vraiment dañoo bëgg ministre bi dañuy alerter encore une fois parce que récemment ici à Thiès on a reçu certains chefs d'établissement mais liñ leen jox ci masque buñ la ko waxé da ngay tit école bu am 2000 élèves nga joxé ben dizaine de masques ou 20 lolu ya gëna xamé ni lolu doyul motax cette insuffisance de masque là ñun dañ koy fustiger wax gouvernement bi nak na jël matuwayam école du lier bu ñuy fowé parce que moment bi ñu toll ni école bo dem masque yi waxuma la matul mais danaka existé wutul ñaarel bi tellement flash yi may wax ni danaka bu amé deuyul gel yi ñu wax ba légui bo dem école demi do ko fekk distanciation sociale amatul lool yépp nak dañ né ñun dañuy alerter parce que duñu tok fi ba mu am ñu nan waxon nañ xamone nañu ko wax nañ ko légui bëgg état jël ci responsable mu gëna moy tay école dafa am lu fa xew ci aduna bi xew ci réew mi xew fep muy fièvre bi ñaan coronavirus corona bu virus bu nekké nak ci biir école nan la école wara taxawé pour que fièvre bobu baña léwo commencer jël li nga xamné ni mi lawé ci réew mi mu jugé ci école ñu né légui école bo xolé tay bo fa duggé li ngay ñëk constater moy li ñaan wax protocole sanitaire li nga xamné ministre de l'éducation moko jëlone tek ko né mom lañu wara def pour que école mëna tiji wat bo ci jëlé ci protocole sanitaire bi li ci ñëk moy le port donc de masque gis nañ ni bo duggé ci école yi port masque bobu danaka existé tout ñaarël mbir mi moy les flasques boy dugg ci école moy température bi dañ jëlé nit ñi même bu dé existé né nit école yi bu ñëké 2000 élèves nga am ben wala ñaar lolu xam nga ni doyul ñettel bi moy gel yi nga xamne moy permettre sax bu dé virus bi sax mi ci yow mu mëna bañé épandre ci biir école yi wala ci biir dëkk bi donc lolu buñ ci juggé nga dugg maintenant ci biir classe bi di ngay jëk gis moy classe yi d'espace des classes pléthoriques classe dañu fess del ndax ren danaka dakku ñu ben élève
c'est ñu jall ñeu lay fekk ñi nga xamne dañu redoubler mu nek des classes yo xamne yu jéggi dayu la élèves di top par ñaar ba ñett ba ñent ci biir école bi donc distanciation sociale biñu lan wax distanciation physique donc amul ci école yi lool yépp nak mu nek lo xamne ni ay titanga la bo xamne suñu organisation syndicale bëpp jàngalé kat amna ko tay di jëm ci mbalum jàngalé mi mo taxone nak ñuy alerter le ministre de l'éducation nationale di alerter le gouvernement du Sénégal à ce que ñuy apporter des solutions à ces genres de situations pour nous bañ école nek lié bi nga xamné ni fa lañuy propagande n'est-ce pas jëlé virus bi diko yokku ci bi réew mi ñaarël point bi nga xamné mo nek actualité toujours moy question flasca dégg ngeen ko ci réew mi ay élèves yo xamné dañuy jël seen téléphone di filmer seen jàngalé kat yi jël def ay montage commencé diko partager ci réseaux sociaux yoyu dañ né suñu syndicat ak tous les enseignants mënatuñ ko nangu fi ci ties dañu dal bo gisé tay ji point de presse bi sax liko gëna waral moy lolu dafa am suñu camarade buñu jël defa kon nonu génné ko ci fu nekk ñu partager ko mu porté won plainte nak ñun syndicat bi ñu jël xex bi té ko mais comme ngeen jàngalé kat nu mu jégué élève am lu mu yéne élève am lén la rek mom jigen bi lu mu wax man dé bamay dugg ci jël OS né damay jàngalé xalatuma won ni bëss na ñëw may jakkalok sama élève amul fenn fu ma koy yobbu lool ci yoon yu lan ci ay prison né na lool sama xel mañu mako motax ñu rocc jël def lettre de désistement le vendredi ba xalé yi délu seen kër li ci nekk moy tay mënatuñu nangu yoy muy am fi waxtaan nañ ak parents d'élève di len sensibiliser di len alerter di wax ni waxtaan ak seen doomi lan lañu waxtaan ak ñom moy li nga xamne xewna dafa nek lo xamne ni c'est puni par la loi élève non seulement boudé jang rek ko yobbu école war yobbu portable ci école waxuma nak muy jël na ndey photo ak di filmer bay jël diko partager sur réseaux sociaux ñi nga xamne ñoy jangalé katam lolu rafetul c'est jaduul bi nak balé nañ mais bu amaté dañ ñen dem jusqu'au bout moy lepp luñu yoon may inshallah dañ ci dem ba lolou nak bëgg nañu bala ñëg fofu nak parents yi waxtaan ak seen doom yépp ba xalé yi tamit xam nañ jang mo leen yobbu école ñun seen jangale kat yi ay valeur lañu ñëw prêt pour jox leen ko ci ay comportement yu rafet lañu prêt pour jox leen ko mais buñu gisé yeen xétu comportement yi dañu xamé li bokul ak lenn école xeyna kay ci fénga ko jëlé mais bokul ak école daal